ak usul baab nag usul baab kay moom yoon boo ko jaare ñoom waaye kay ndégg extra la dëgg xel ba jàmbee nga bëgg la jàpp waaye ñu waaj tax moo baax kan ñëw kay parce que ñu war a waaw bo bien bon ba dugg fi Daaru Manaan mooy bi jógoon belal bi ñëw na bi Daaru Manaan Fall ah bàyyi ma ñu boole am déet bàyyi moo ñu boole bàyyi waajur moo ñu boole moo boole waaw xam nga àll bi xam nga sëñ bi àll bi ah waay àll bi sëgul àll ay bay la ilaha illallah àll ay minute demal xamal ma yéen àll bëgg a dee ci kër gi barki Cheikh Saliou ndax xam naa li tax ci niñ ko war a ñëwee ñëpp maa ngi koy may man lu ma ko defal kaasu attaaya kaasu café donc bu ko xel ne woon dama ko jot si Amdi Fall bi boo jigéen dama ko jot te woon te néew ma jot ko si Amdi Fall solo dama ko jot ndax mën naa ko yëg dama jot si Amdi Fall am na ma defee bu ñaanee suñu mu dama laa soxla guddi bu moom xam naa bu xool mën na yëg di sëmb maa ngi maa ngi sëmb bu dee na ñëpp daal bu dee buy julli maa ngi jëm dugg bu xoolee xam ne maa ngi bu loolu loolu moom ci mbirum yàlla nekk ndax téléphone
kenn gënu ko borom Mbawor sang we yaram bi kenn gënu ko borom Mbawor sang we am nga ni fal kenn bañu la borom Mbawor Baay Faal yaram bi kenn bañu la borom Mbawor Baay Faal dëgg fal kenn bañu la baayu seen Mustafa yaram bi kenn gënu la borom Mbawor sang we am nga ni fal baax na waaw. Kere rek ñun moom kere rek dox ma doo be jërëm neexal rees ak jàmm dem leen ba sori bool yi dem leen ba sori bool yi. non sa waay laa jël sa waay laa doon caméra. waaw foofu wóorul ah bal ba tàkk na esat